El Hadj ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di fay seen nuyoo di leen ziar bu baax a baax. El Hadj ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax di la jaajëfal bu baax ci disponibilité bi nga xam ne am nga ko jox ñu sa temps léegi ñu bëggoon laa laaj El Hadj naka nga gisee Sénégal ci yi nga xam ne mu ngi am fan yi muy accident yi ak tali bi. waaw jërëjëf sëñ bi ziar nañ la bu baax man de Sénégal dama koy wax fudul fii li mat ñaari semaine ngi dama tiit bi na xëy na man ni ma sénégalais la bëgg naa Sénégal te bëgg naa Sénégal am beneen xar kanam bu dul bi ma gis nii di dund ak li ñëw ci kanam waaw. ñuy ñaanal yàlla rek képp koo xam ne bokk nga ci soog boobu te jiitu yàlla la suñu borom yërëm te xaare aljanna ñi nga xam ne ñoo wéradi tamit yàlla defal leen wér ba ñu dellu ci seen activité waaw soog yi nag man wax dëgg neex yàlla damay naqarlu bu baax yoon yi d'abord parce que bu ñu xoolee route nationale boo demee mënoo am ñaari oto yu mag yi ci rombante te laalentuwuñu wala du ñu am distance yu 50 centimètres te laalentuwuñu loolu bu ñu ko bëggee daw guddi ak bëccëg ak chauffeur si tamit am nañ ci part de responsable mais fi ñuy njëkkee moom mooy tëli yi dafa xat na trop oto yi tamit kenn ku nekk xam nga ne oto yi bëri dana oto yu màggat te xëy na toppatoo wuñ leen waaw. jërëjëf suñu alxaaji yi ñuy kontaan baax ci réponse yu leer yi nga xam ne am na solo trop mais question bi nga xam ne maa ngi koy laaj teewaat mooy mesures yi nga xam ne état bi jël na ko mu mel ni da ko xaw a jële mer parce que actuellement demaguñu fenn mais ñi nga xam ne teg nañ ko seen kaw ñuy gis ne carrément lii mën da dem muy kii yi nga xam ne ñu ngi koy dindi ci oto yu mag yi muy defukaayu bagage yi léegi est-ce que loolu noonu am nga yaakaar mën naa wéy. waaw mesures yi état bi jël ci la dëkk mesures yi état bi jël maanaam lu mu depuis 2012 ba tey li na këtt ne jonn daar dañuy jël mesure mais après du am finition du am benn finition parce que dafa am loo xam ne dama gis ne tey jii bu fekkoon dañuy jël mesure yi war nañ koo waaj même lu mu néew war na mën a mat 2 mois ñu waxtaan ak ñoo war a waxtaanal ba ñu tënk fenn mais affaire bi dafa am rek ñu ne conseil des ministres wax teg ay mesures te mesures yooyu leer na ne oto mënul ànd ak yëpp ay bagages yëpp ay nit mënul nekk nañu waxante dëgg moo yem ak daw guddi gi comme ni ñu koy waxee rek boo xoolee tey ñaata oto ñoo daw guddi keroog te defuñu soog ñaari oto def ci soog ñu jël affaire bi def ko nii war nañoo xoolaat bu baax mesures yi ñuy jël mais lépp nag ñàkk respecté sénégalais yi kese la man gis-gis boobu laa ci am. waaw ñi nga xam ne ñooy ay transporteurs yi nga xam ne ñooy jënd seen bagage jox ko ay nit ñu ciy liggéey nga jël nit ki jox ko valeur muy génn ay xaalis bu bëri te ba pare salaire am 100000 la ci am wala 80000 bu woo moom day sonn war a noppaliku se du noppaliku parce que lu mu ci war a am amagu ko parfois mu tëj pano nga war kaa fay ne da nga koy naan demaatal ba ñëw mais bu boobaa ñooñu lan nga leen di wax. waaw xam nga bu ma la nee tëri yi la ak oto yi comme transporteurs yi ñoom ñoo ko moom ñoom tamit côté boobu parce que am na oto bu muy toll yenni tolluwaayu yenni état yi mu leer na ni bii mën na génnee xaalis nga jënd ko muy daw di daw ba mu leer na ni kii muy commencé am ay jafe-jafe nga kon ne bëgg ci am xaalis ki koy dawal tamit fayoo ko la nga ko war a fay yàgg nii rek lay mujjee yàgg nii lay mujjee parce que boo xoolee tey ñu ne oto ñaari oto yi comme ñaari biis yi am na ci yoo xam ne xaw ma nee nañu amul woon visite technique léegi oto bu amul visite technique problème bi chauffeur bi def na transporteur bi def na waa service des mines def nañ en même temps ñi nga xam ne ñoom ñooy monté ci télé bi tamit def nañ parce que bu fekkoon saytu nañ la ñu war a saytu oto bi warul départ mais bu fekkee dañu xool comme tey man maa yor sama oto leer na ma ne manqué naa pièce sàngam mais am naa xaalis boo ma arrêté ma jël 1000 francs wala 2000 francs dugal ko ci kii bi jox la nga jël bàyyi ma dem infraction yi mënu koy jóge yëf yi faa ñu tegaat ko ci yoon moom yàlla dogal na ne depuis yàgg na amatuñu yoon luy lëfër rek moo fi nekk. waaw jërëjëf alxaaji yi ñuy kontaan bu baax ci li nga xam ne am na solo muy Oustaz Alioune Sall mos a wax lu am solo nee na bi ma juddoo ba léegi tali bi ni ma ko gisee laa ko gisee woon nee na boobu aw ma oto te actuellement am na oto ak samay morom kon jàpp nañ ne yoon yu xat yi bokk na ci li nga xam ne bokk na ci li koy sabab am na yenn yoon yi nga xam ne day sew ba pare daanaka oto bu jëlee lu mu war a jël moto bu waree ñëw se daanaka du xëj bu baax wala yoon bi day kawe ba nga xam ne
oto boo ko waree taseeg moom li lay gën a dimbale mooy nga jéem a wàcc mais bu boobu bu fekkee tali bi dafa xaw a sew kawe boo oto bi du mën a wàcc wala bu wàcc it yéen i jayu lay doon mais parfois mu doon ci safoor yi hélas ban cadeau ngay ñaax safoor yi parce que gis nañ actuellement dem nañ ba indi loi boo xam ne nii comme bu guddee da ngeen di arrêté fa ngeen nekk léegi bu boobaa loi boobu bu fekkee ki nga xam ne dafa yor urgence yu mel ni yëpp malade est-ce que pare nañ pour di bay ñooy ñuy gën wala déet. waaw gis nga ñooñu tamit sëñ bi man dafa am li may wax foofu côté chauffeur si tamit ba léegi ndax côté chauffeur si gis nga guddi balaa ngaa xam télé bi moo danger guddi yàlla xam na ne chauffeur si seen biir ñu ci bëri ñoom ñooy créer soog parce que seen lumière yi loo xam ne da la war a niital sa kanam nii doo ko def da nga koy aj mu kaweet nga xam ne booy dajeeg moom boo amul chance yow si jëm bopp dootoo gis loolu rek lu muy indi accident kenn xamul lu mu toll code de la route daal respecté wuñ ko boo bëggee dégg-dëgg respecté wuñu code de la route bu loolu weesoo tamit gis nga xam nga xataayu tali bi ñu ngi koy wax mais bu fekkoon Oustaz Alioune Sall wax na dëgg tali depuis 1960 ba léegi boo xoolee même boo moo fi nekk day am ñab-ñabal tuuti day am problème tuuti kàmb ñu ñab-ñabal ko pare ci mais pour jël initiative yokk tali yi mu yaatu defuñu ko benn yoon ñun daal sëñ bi boo bëggee dégg-dëgg Sénégal ku ci tiitul àndoog sa xel responsable bi weesuwul état bi commencement bi ba ci suuf état bi mooy responsable bi parce que gis nga bu ñuy li ñuy naan échoué ku échoué wallahi mooy nguuru Macky Sall dafa échoué parce que boo xoolee fa mu commencé ba tey lépp lu mu defee woon ay promesse bu fekkee téeméer la 99 yi defu ko 1 bi moom la xaaj def ba pare di ko bàkkoo loolu la. jërëjëf El Hadj kontaan nañ baax di la sant di la gërëm bu baax a baax ci occasion bi nga xam ne may nañ leen ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.